waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi xam dafay laaj ndax tëgg yi nga xam ne ñu ngi koy def ci cant yi ak yu mel noonu dafay xaraam wala déet. waaw masala yooyu nag yu am wuut la ci borom xam-xam yi bu dee ci ngirum Maalik alaatul lahwi lañ koy tudd yëpp dañ koy araamal ba mu des ñuy wax duffu mooy comme ndënd yi nga xam dañ koy foor benn foor kepp. waaw bu dee yeneen tëggukaay ci si yëpp ay guitare ak ay xalam ak ay piano ak ay riiteeg ay tamaak yu yëpp dañ naan ñoom dañ koy araamal ci ngirum Maalik. duffu daal wala tabla lañ am wuute te loolu sa benn wax ci moo xamante ne woon wa tablu mamnuun bi dal bilaadi li annahu ila dalali haadi moo la jàpp ne kon du doon du nekk muharramun ci kii dañ koy jox rek al wasaa'il laha hukmul maqasid mooy léeg-léeg daal lañ cey jublu dajale gi góor ak i jigéen ak caaxaan yaag yooyu xëy na loolu mën na koo tax a araam waaye du doon araam goo xam dafay aju ci jëmm ji boobu jëmmi tëgg dara ni yekk mais tëgg ab bool di ko tëgg fëngi noonu rek mën naa bañ a araam waaye fekkee nag yu addi ila al ixtilaat wa yu addi ila taxiri salaa faat julli wala yu addi ila darari axarin lor ñeneen ña nga dëkkal yëpp waa mën na koo tax a araam loolu lañ jàpp waaye bu dee tëgg kese rek tëgg dara nii rek loolu man saa jàpp dara newu ci waaye bu dee format bi nga xam moo nañ ko defee fii mu ne moom ku ne xam na ne ci araam la gën a jege ci leneen bu dee tëgg kese nga ca xilaas sa Aj Malik radiyallahu taala anhu man lillahi jaariyatun qaalat mughanniyatan fa hal alayya ida alhu min aljurami wa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman insha allahu jaakal fawsi wal xakami maanaa benn mughanniya bu wax ñu ndam naa ko ndax bu ma dóoree sama dënd lii ngir teertoo ko sa gàddaay gi nga ñëw Madina ndax dañu am bàkkaar nee na wa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman yéen muuñ na ko déedéet insha allahu jaakal fawsu wal xakami xam nga maanaa kon loolu darbu la ak it alinu nikaaxa walaw bi duff dant boobu téewlutu ba taxarij bi waaye alinu nikaaxa walaw bi duffi kon darbu du fuuf léeg-léeg dañ ko maye ci yenn munaasaba lu mel ne ay céet wala yooyu waaye daal li nga xam ba xam ko mooy al wasaa'il laha hukmul maqasid saa yoo xamee ne yaa ngi ci mujtama boo xam yëg nga ne dóor ay ndënd ak ay tabala dana yóbbu nit ñi ixtilaat diggante jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi dana yóbbu nit yenn caaxaan yi dana faatloo waxtu dana lor ñeneen ña boo dee di aram ngir loola waaw comme lii kii ne wa tablu mamnuun bi dal bilaadi li annahu ila dalali haadi loolu moom day mel ne ci nun ñii looloo xaw a gën moo tax am na masaay yoo xam ne xilaaf ba mu doon am booba mën na ko bañ a amati tey mën na saa xasmu nisaa bi ci suñ jamono tey jox ko benn att bu ñëpp xam ndax format bi ñu koy mujj defee léegi day mujj àgg foo xam ne demee ne ña ca doon wuute dem bu fekkee woon tey gis niñ ko defee duñ ci wuute sax waaw mi ngi noonu wala tax daa axam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Fallou laa ngi laaj bu mu solo nga ne hadis bii ñu wax ne yéen sax moo ne man sami'a nidaa falam ya'tihi fala salaata lahu illa min uzrin nee na hadis bi nga laaj ba xam ndax wér na am déet waaw hadis bi wér na mi ngi Sunan Ibnu Maaja ñëw na ci Mustadraku Xaakim ñëw na ci ay téere yooyu nag am naa ko moom ñu ngi koy tudd nag ci ñëw na Sunan Abi Daawud ba tey mooy itam waaw yeneen téere ñu koy tuddoon na xëy na expliqué aw ma ko waaye ñett yaa am na mi ngi ci hadis bi nag hadis bu wér la waaye maanaa bi ci loolu maay wuute hadis bi day wax ne ku dégg noddu te wujji woo noddu ga amoo julli lu dul ne la tey wujji day ngant yi tax a dagga nit ki wuute julli ji nag xamee sa ko waaye fii dañoo jox ne fala salaata googu ay nafyul kamal la fala salaata kaamila mooy julleem day manqué daal ndax julli gi gën a mat sëkk mooy julli gi ci jàkka moo gën a mat waaye bu dee ci mbirum Maalik yi luñ jàpp mooy julli ci jàkka teewee fa mbooloo gi mooy iqaamatul jamaa sax ci masjid day jàpp ne fardu kifaaya la waaye yow nga teewee ko sunna la sunna ay ni la ci yow nga dem teew waaye boo mënee teew ci jàkk teew jàkk tax a julli sa kër it julli ga baax loolu lañ jàpp doote ngirum yoom axat ak ñi dëppoog ñoom lañ jàpp mooy nit ki boo dee dégg noddu ci jàkka ji rek bu wujjiwut feneen fu mu jullee julli ko du baax waaye ngirum Maalik ñoom dañoo xam lu ahadis yu mel nii ci salaatul jumaa jàpp ne ajjuma ko tax a jóg yiñ ci yéenu ci ajjuma ñu jàpp ne nafyul kamal la laa nafyul ijzaa'i wal qabul mooy waxul fala salaata maqbula wala fala salaata tujzi de fala salaata kaamila la jubla taqdir loolu nañ boo jàngi usul da nga gis fi ñu war a taqdir rek yu mel noonu comme li innamal a'maalu binniyaat ay innama qabulul a'maal wala innama kamalul a'maal wala innama i'tibaarul a'maal binniyaat
wala innama sawaabul a'maali binniyaat mi ngi noonu faaw kon léeg baat day dikkee noo xam ci jàng usul xam nañ ne faaw ñu nattale fa dara fii nag jumhuurul ulamaa liñ jàpp mooy xadis bi ci julli yëpp lay wax waaye fala salaata kaamila ndax ku ne xam ne ñoo benn xadis bu sax wax ne salaatul jamaa afdalu min salaatil fadli bi 27 daraja aw kama qaala alayhi salaam fekkee waxi ko noonu laa ko takkee wan na ne julli mbooloo ëppee na doole julli kenn ñaar fukki daraja juróom-ñaar xadis bi boo xoolee rek da nga déggee ne mi ngi saxal ne kon julli kenn mën naa wér ndax tafaadul bokkut ak nafil ijza bu dee béyee gën rek kon bii baax na te bu doon ki nga xam ne julleem dafa doon ci koo xam ne amut man-manu dem ci jàkka mën naa am demee noonu kon li bëgg a wax mooy boo xoolee zaahiru xadis bi nga mujj wax salaatul jamaa tafdulu min salaatil fadli bi 27 daraja wa kama qaala alayhi salaam day nul ne mooy ki mën a dem ci mbooloo ma demut ka mën a dem ka mën a dem dana ko ëppee dara di ñaar fukki juróom-ñaar waaye comme bosam baax na loolu jàpp buñ su ko defee ci loolu nag kon yeneen ahadis yi ñëw di wane ne ku julli moom dong julli ga baaxut wala xadis yan ay la salaata li jaaril masjid illa fil masjid dañ naan ay la salaata kaamila la salaata kaamila comme ni nga naan la salaata liman lam yaqra bi fatihati kitab la salaata liman lam yaqra fatihati kitab xam nga loolu imaamu Shaafi ni ñu ko déggee mooy ñëpp la kon ku jëmu faatiha si julli baaxut ngay imaam moom waaye jumhuur normal li ñu ko déggee mooy xadis bi la salaata liman lam yaqra bi fatihati kitab benn la salaata kaamila wala xadis bi concerné imam képp wala kenn ku jul bàyyi imaam da bu jàngu faati baaxul waaye bu dee imaamu moom xiraatul imaam yi takfi jàngu imaam da koy doy kon li ma bëgg leer fa rek mooy nattale yu mel noonu yaatu na ci xadis yi kon xadis bi wér na waaye benn ajjuma tax koo jóg wala bu dee yi tax koo jóg ñu ne dafa kamaal la salaata kaamila waaw donte nag soññee nan lool ci teew julli mbooloo ndax wax du sadid la wax yi dum sadid boobu dafa juum tëkk bu dëgër la bu foor la silmaxa googu yéen tam ne ko ndax yaa ngi dégg noo dem ne kon wuy jul woote suñu borom bi kon yëpp li muy tekk mooy teewe julli mbooloo ciy jàkka moo gënal lislaam waaye tey na nit bu jullee ci biir këram julli ko baax na ci ngir Maalik mi ñu nekk incha allah wala taala ahlam bisawaab waaw kay nga wax ne yaa ngi laaj li ñuy wax almusabahatul asr ndax ci werdu sëñ bi la bokk ndax sëñ bi ko bind ñaari baat yi gi jëfandikoo déedéet loolu sëñ bi tartiibu ko xam musabahat daanaka lépp ay ayat alquran la ak ay istighfar ak ay salaatu ala nabi waaye loolu jiitu na sëñ bi yàgg na boo demee ci yenn téere yu nga xam ne sax ci li nga xam mooy bind nañ ko laata sëñ bi da nga ko ci fekk da nga ko fekk yenn téere yu mel noonu kon sëñ bi indiwu ko fi waaye nag daana ko santaane bu baax daana soññee daana ko jëfandikoo ci li nga xam min awraadihi mooy mañ moo xam mag bi rek sëñ bi bind na fa wax ne ahzaabi gaaya mooy doggi gaaya jiitu woon lu ci egg suñu loxo ñun ñi yàlla baax ñu ànd ak moom sañ nañ koo jëfandikoo ndax am na ci isni dañ ko jëfandikoo baax waaye xanaa nii te am na axaznaahu minhu mooy dañ ko jëlee ci moom moo la awraadu gaaya la suñu ahzaab daal dog yu ñu daa jëfandikoo rek bu egg ñun sañ nañ ko jëfandikoo musabahat nag dog bu rëy la bu riis bu foor bu mag ñi fonkal wax di gaar moom suñ fonkaloo waaye nag fi la ko fekk moom suñ fi la ko fekk nañ tartib ko li war a du ma ne sos mooy tartib bi laay ndax yëpp yi fi ñëw yëpp ñëw na ci alxuraan yi ñëw ci ay sunna mais kon dañ ko tartib waaye ki ko tartib du moom jiitu na sëriñ bi sëriñ bi nag daana ko jëfandikoo daana ko joxe ci li nga xam waaye joxe woon na idna am ci ne képp ko aju ci moom xis bu egsi ceew ci bu egsi ceew ci ahza bu gaaya moo dog ba egsi te doggi gaay yàlla yi jiitu woon sañ nga koo jëfandikoo wala taala ahna bi sawaab lu mat a fonk la nag rawat na ñi ci yor wàllu yenn soxna yi di leen ci dimbali bu baax ñu man di ko wer di ko jàng suba ngoon daal rawat na xale yi am na solo lool dañ leen dimbali ci yu bare bare yaa nuñ ci yàlla saxal te dajale barke ba ngërëm la. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf ku baax laaj nga laaj bi am solo yoo xam ne masaay lu am xif fa la taamu basaata maam yi woyof te simple waaye nag lu mat a tatqiq la mat a taxqiq ci ki ciy wax mooy ki nga xam ne bu sàccee comme nga ne Sénégal da ngaa gis bu ñu jàppee sàcc daanaka dañ ko dóor ba mu dee rek war nañu gaañ ko boo waxee ñëw duñ ko yóbbu ci yoon ndax boo ko yóbboo ci yooyu dañ koy bàyyiwaat dong fajal sa bopp googu nga laaj ni ko lislaam gisee. naa la tontu ci ñaari mbir ñaari wet bu njëkk mooy lislaam lahu xuduud wa ahkaam wa qadaaya lislaam dafa am ay attey boppam yu mu teg am ay sanction yoo xam ne da koy teg ay peine yoo xam ne daf koy teg yooyee nag la ñu lislaam sant ñu atte woo ca bu jamono doxee ni mu doxee nii bu mënuñ ko nag ndax ñi ay li ñu ay république ay laïcité lu kenn xamul lu mu doon loola du topp soppi dara ca la yàlla gërëmoon du soppi dara ca la yàlla bañoon kon foofu li yàlla mooy ab jaam bu ne ci réew mi suñ réew mi ak yu mel ne moom wërta taxaakum te mooy rafu xadiyatin ila man yaqdi fiha wa yandur bi gayri nazarin shar'i ku ci dul xoolub sariya kooku suñu àttewu ji ci moom waaye naa ci ñëw maanaam tey bu fekkee tey loo xam ne teg daan yi képp la ci lislaam soxla ndax la ca am na ba noppi
kooku moom boo ko munta teg daan ci lislaam santaan yi suñu ko teg yeneen daan ndax loolu lislaam wax da ngay dugg ci bu kon wa man lam yaxkum bimaa anzalallah yooyu. amma bu dee loo xam ne day sa xàq joo xam ne ki la ko teg nga war a jot sa xàq ci moom attewul atte lislaam ba bañ koo teg daan ya lislaam santaane waaye boo ko bàyyee bañ a attewu ji ci atte yi xaw te doo jot sa xàq ba waaye lislaam dan la may ko yóbbu sa xàq. comme tey masalan nit ku jël sa alal tam wér na bu doon lislaam la ñuy àtte dañuy daggub loxoom wala yeneen ak yeneen loolu naa ci wax sax tuuti ndax démb dégg naa ci politiciens yi ku tey wax day fi dee xatxu ne neen nañ bàyyee yàlla lim moom waaye li ma bëgg wax rek mooy bu fekkee nit ki dafa yor sa xàq joo xam ne daan ya ko lislaam teg tribunal yi du ko ca teg waaye boo ko yóbbut sa xàq mën naa neen boobaa lislaam dan la may li ñuy ad-dararatu bil mahzuraat nga yóbbu ko ci ngir ñu nangu sa alal sa xàq ñu nangu sa xàq ja ci moom jox la. waaye war na yeesu billaahi taala bu doon tey ci misaal tey nit koo xam ne nit dafa njaaloo ak doomam ngay njaaloo ko xas na ba am kooka daanaka xawut a jar yóbbu ci yoon yi daanaka ndax lañ la koy defal ak la lislaam santaane du bokk xanaa ñu gis ne tansiir bu buntu tansiir ak yeneen daal waaye daal li bëgg wax rek mooy ab jullit daal dafay atte woo ci barab boo xam ne dañ ko fay attee ca na lislaam gërëm bu dul loola bu mu fa dem lu dul ñoŋal xàqam tax ngay bu fa demut àqam day daal di neen. bu dee li nga wax nag ci fayal sa bopp lislaam gërëmu ko benn yoon ba ci réew mi nga nekk sax bu la wéree ne attewum ci atte lislaam sax du tax nga sañ a fayal sa bopp yow ndax fayal sa bopp la ci lislaam di bañ désordre lay bañ ak fawda mooy mbir yu jaxasoo pëcc xoo am ku jóg sañ a gàddu yet jëm ci kala soob loolu la lislaam di bañ loolu nag li ko mën a indi day bari lool yii ca la bokk moo la kon daal lislaam loolu moom du ko gërëm mukk du ko gërëm kon kay li ñuy wax mooy lii ñu la def ba tax nga bëgg a fayal sa bopp lislaam teg na ci ay daan yoo xam ne fa ngay àttewo duñ la ko ca tegal boobaa mën ngaa bàyyi rek mu sedd te nga mun ca féetewoo yàlla waaye nag bu dee sa xaq da caa ajjoma boo dimul fan nga ko àtte doo jot sa xaq de boo lislaam du la jéppi mbaa mu lay mere ca dem nga ngay dem ngir mën a jot sa xaq wallahu taala ahlam bisawab. suñ ma wone yoo xam ne yaa ngi laaj ba xam takk ak fas ndax araam na wala dagan na waaw loolu day bu dee joxolamaa yi di rawat ni ngirum maari bi li jàpp mooy dafa xaraam waaye wa uqadul xayti min al muharrami taaliquha wa kutubu talaasimi wa man laha taqada fi'lan kafara kama ida taqada an tuassira kamal xaraafi fi lfuruqi dakara wa hakada ibnu shaati fandurhu tara ne fas buñ def ay pas-pas ay buum yuñ def ay pas-pas dañ ñaan takk ko dafa xaraam fekkee nit ki daf ko takk ngir jàpp ne dafay jariñ ci boppam jëmmi fas ci boppam dafay jariñ maanaam tuassiru bi nafsiha boobaa dafay yóbbu nit ki ci bokkaali yàlla waliyaasu billaahi taala loolu suñ boo xam ne wajabal imaanu an al asara li rabbina wala yakunu li wara wala yakunu fi jamihil alami muassirun fi asarin ma dal yaqin loolu suñ waxoon ne nit li mu war a jàpp mooy jeexital ci aalam bi moom jagleel suñu borom subhanahu wa taala rek la leneen lu fi jeexital bi machiatillahi taala wa qudratihi lay doon comme ni nga xam ne nit ki mën naa naan mandi waaye du ndox maa ko tax a mandi bu sooboon suñu borom mën nañ naan bëri ko te du mandi kon lépp looy takk it da ngaa war a jàpp ne bu sooboon suñu borom du jariñ dara moo tax wa uqadul xayti min al muharrami taaliquha wa kutubu talaasimi wa man laha taqada fi'lan kafara kama isa taqada an tuassira kamal xaraafi fi furuqi dakara wa hakada ibnu shaati fandurhu tara donte nag xadis bi yéen saa waxoon ne inna ruqa wa tiwala wa tamaima shirkun aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam xadis ba am nañ ci istisnawaat yoo xam ne même xadis a ko génnewaat ndax waxoon nañ ñeneen ñaame aruni ruqaakum woon leen ma seeni mocc ban ko wonee mu ne amma hada fala ba'sa bi man istata'a minkum an yanfa'a axaahu falyaf'al ku ci mën a jëriñ sa mbokku jullit man ko cee jëriñ kon day mel ne la ñu daw dëgg rek mooy tanaawul kalimaat yoo xam ne fiihaa shirk waaw moo tax kon daal manees na am gisin ci na bu fekkoon tey xaytu yi wëñ yi nit ki lam cey jàng alxuraan bi set la wala tur yàlla ba noppi ñu tajjir ba ca ne njëriñ ñanga ca te ka koy fasit jàppe ko comme sabablu rek lu mu sababloo xëy na mën naa bañ a àgg fenn fi ci danse ci góor di waaye boo xamee ne xamoo luñ cee taf li ka koy jat xamoo lam cey jat ak lam cey wax yoom dañuy jàpp ne ila shirkin aqrab bokkaat yàlla lay doon waaw waaye daal liñ jàpp mooy daal ci mësëb bi daal dañuy jàpp moom diggante xaraam ak shirk ca lay dox shirk gi mooy bu nit ki jàppee ne am na njëriñ lu mën a jëriñ ci lu dul coobareel yàlla xaraam gi nag mooy bu ca fasul loolu waaye loolu nag ñun am nañ ciy gis mooy loolu mooy dindu wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Fallou jërëjëf yaa ngi laaj ne werdu maaxuus daa ba ñett nga ci xamoon mooy kaamil ak xafif ak xaatam
mu mel ne da nga cee gis kooku di ñeent mu ne am na ko ne am na almaxuuzul xafiif am alxaatimul xafiif am almaxuuzul akmal am alxaatim akmal loolu day mooy ci tur laa koy dégg nii rek waaye daal téere bi nga xam doy na sëkk doon sukkandiku waaye caalam googu mooy Ighnaa'ul Xadiim bi xabaaya awraadil xadiim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallaahu taala anhu wa nafa'anaa barakaatihi moom Cheikh yëm fandi xafiif fandi ak kaamil ak xaatam yooyu dafa ne kon nag dañ si jàpp ne yooyu la rek xafiif daal ak kaamil ak xaatam yooyu daal man mooy xam moom laa ci xam man wallaahu taala a'lam bis-sawaab loolu laa ci xam man saa war loolu laa ci xam wallaahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh jërëjëf suñu Cheikh na yaa ngi laaj ki amul gàttu tabaski ndax mën naa peese ndawal ah waaw bu dee ci ngirum mbari mi de mën naa peese ndawal ngir suturloo ko rek ndax tabaski da cee bari loo xam ne nit ñi dañ ko ci kaw aada waaye nag lay sunna sa moom rendi gàtt lañ wax wala ku ko am rendi ku yéene waa laaj wala yu mel noonu waaye am maa nga dem peese ndawal nag jubu ngeen tabaski moom déedéet xanaa teral sa waa kër rek ñu xewlu comme ni ñëpp yi xewloo rek waaw waaye nag la tax ñu naan tuyaaba tabaski moom déedéet wallaahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj weddul maaxuus mooy ndax buñ koy fay saa yu faat danga koy fay ak waxtu yi ci gàttal su ne loolu mooy laaj bi ma lay wax ne waaw dañ koy fay awraadul masaayix yi ku xas ba jaayanteem day yor xukmul wujub moo tax ci naafile yi sax naafile yi moom la baaxoo àndal muy maxal witar boobu suñ bokkoon te muy soxal witar gi bismillah képp koo xam ne naafile gi faat na la ci guddi gi sax boo xëyee mën ngoo fay ci yor wi ba tisbaar di jot day mujj yor xukmul wujub loolu nag yàlla def na tawfiq ginnaaw bi gis naa sax ci xadis lu ko tegtale far waaye li leer rek mooy weddul maaxuus moom waxtu yi ñu ci gën a taam mooy boo jullee suba ba tisbaar maanaam ba sa wàll di jot ba sa wàll di jege ba sa wàll di jege loolu mooy waxtu suba bi waaye lu mu gën a jege julli suba gi gën ci bu fekkee ne heure yooyu faat nga ko ci ba takkusaan ba ngay def bu ngoon bi mën ngaa fay bu suba bi bu fekkee ba ngoon gi mi ngi tàmbali waxtu takkusaan man nga boo jant bi sox wala ba ñu noddu gee sax ci ni ñenn ñi baxee waaye saa yoo xamee ne moom itam da nga koo faat lees ci guddi gi lépp ba ngay defaat bu suba gi mën ngaa fay bu takkusaan bi kon dañ koy fay lu mat a fonk nag te ëpp di faat yéen saa su waxoon ne da ngeen tàmmal seen bopp ci jëf lu ngeen mën a tàqoo ndax li gën yàlla kat inna allaha laa yamalu hatta tamallu waxoon na ne ahabul a'mali ilallahi ta'ala adwamu jëf ji gën a leer jëf mooy jëf ji ñu tàqoo comme bu doon weddu ku ko xas jël la gën mooy nga tàqoo ko sa kem kattan saa la ngant doomu aadama jàppee ba nga faat ko nga fay ko ci nañ ko war a fay rek wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk yi wax dafay laaj ne lan moo tax ñu naan njàngum jigéen amul solo loolu de wax ju xaw a kiimaane la jàngi ko yëpp am solo talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin dool nañ ca wa muslima falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun googee ba mu koy wax tudd te góor wala jigéen kon jàng ci ñëpp la am solo ci ñëpp la baax xëy na nag ñi naa jàngum jigéen amul solo mooy dañu xool aada ji ndax al aadatu muhakkama ñu xool nañ suñu aada fii moom jigéen lu mu jàngi te waañ waag marché ba lay mujj rek ak ci xëy na loo tax waaye jàng ci ñëpp la am solo te nag li mat a bàyyi xel mooy loolu Sëriñ Tuubaa da wax ci Jawhar awwalu waajibin alal awwalu ma awjabahu rahmanu qatan alal mukallafi l imanu summata maarifatu ma yuslihu bi faraidal xayri jami'an fanta bi ka xukmi sawmi wa taharatin sala ila axiri yooyu sëñ bi doon wax góor ak jigéen a ci yam maanaam nit ku jullit bu mu doon rek bu jullit muy góor muy jigéen waru gar la ci moom mu jàng ba xam ay fardul ayneem xam li faratay jëmmam yu ne na muy jàppoo lay tax a mën a jàpp ndox ak lay yàqum jàpp lay tax a julli wér lay yàqu julli ak yu mel ne yëpp loolu julli bu góor julli bu jigéen bu ne lislaam sant na ko mu xam ko xëy na nag géej gi ci yenn oloom yi moom yooyu ay fardul kifaaya ak yooyu loolu moom du yow ay fardul kifaaya la du ñëpp waaye daal fardul ayni moom ràññeelu góor ak jigéen ñëpp la ko yàlla sant ñëpp la yàlla sant ñu xam seeni faratay jëmm te di ko dund nañ ko dundee muy góor muy jigéen kon njàngam ji amul solo moom bu fekkee ka koy wax jublu ca leneen ci ne xëy na moom lu mu yàggee ci njàng it ci sëy ga dong lay mujj ah bu fekkee jubluñ ci loolu day wax ji moom du wax duñ war a bàyyi xel jàng am na solo ci ñëpp muy góor muy jigéen te it jàng sa faratay jëmm ba mën a jaamu yàlla na nga ko war a jaamoo xam na ngay moytoo yàlla loolu moom ni mu waree góor na la waree jigéen wala taala ahmad bi sawaab jërëjëf suñu Babacar xam naa léegi dañu laa joxe nag tontu ko dana xaw a jafe ndax day ay mulaa bi saa yu dendal yoo xam ne xam yooyee dana dimbali ci la ngay tontu
kii daa wax ne dafay nekk ci hôtel di liggéey pour di nettoyer néeg yeeg yooyu am néeg bu mu dugg di ko nettoyer fekk fa yaari góor ñoo xam ne ay góor jigéen lan ñi ki di xaalis may ko muy laan dafa dagg mu lekk wala déet waaw li nga xam ne mooy alal moom ñaari araam lay am al muharram kasbiyan ak al muharram ayniyan al muharramul ayni mooy alal ji nga xam ne borom daf koo muumut ki ko yor ni da ko muumut benn daf koo adu kalpe ci nit siif ko wala mu sàcc ko loolu bu la ko joxee ta nga xam ne loola la suñu koo lekk ndax muumu ko bu dee muharram kasbiyan mooy nit ki alal ji moom moo ko moom waaye nam ko fàggoo ba jot te moo xaraam day jaay moo xam day am riba wala day liggéey bu lislaam gërëmut lam ci jël loolu araam la waaye kasbiyan mooy moom ma ko fàggu la araam mu jëfandikoo ko waaye bu la mayee yow wala mu hëddi yàlla wala mu saax la wala mu naam suñ nga ko jëfandikoo gisoo sax na ne yahud yi dañuy lekk riba dañuy lekk ger te teewul daan jëflante yoon sax sam ci joxoy hadiya muy lekk jëflante yoon ci lepp jëflante yoon ci jaay ak jënd kon daal aram alal bu fekkee ki ko fàggu nam ko fàggoo mu aramut bu la mayee mbaa mu fay la wala mu sarax la wala mu yooyu sañ nga ko jëfandikoo moom nag dañ koy tere moom ci bopp moom moo ko fàggu ndax xam ko fàggu baaxul bu fekkee loo xam ne alal ji nit ki da ko muumul nag da koo jëlee ci alal jàmm nga xam ne ci alal jàmm du sangam la ko jëlee loolu bu la ko mayee bu la ko sañoo koo lekk loolu laa ci mën a wax wala tax daa alam bi soir nag ci biir li ñuy wax hijraanu suu mooy nit bu nekkee ci caay-caay goo xam ne mënoo koo baloo nga gedd ay mbiram ngir manifesté woo ko wane ko ne li nga nekk nii xuma daal mooy man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' bi lisaanihi yastati' bi qalbihi bokk na ci naqarlu xol nag nit joxe loo xam ne sañ nga ko jël nga gàntu ko ngir yedde ko gàntu ngir yedd yooyu ba tey mën naa ne waaye bu dee ci wàllu xukmu shar'i daal loolu ñi ko wax moo ci ne wala taala alam bi sawaab jëlee suñu Babacar kii wax ne loolu déggoon ko saab audio boobu kon fàtt na téerootuma ko moo wax ne daa dégg sama audio ma wax ne bu jigéen jëlee bagage am egsi ci kër baayam ne sama borom kër damaa fase borom kër bi ñu woo ko mu ne fasewuma ko dañ koy delloo waaw fàttaliwu fu ma ko wax ci audio de waaye nag noonu lay demee loolu lañ tuddee al munazaatu fi talaaq wala at-tanaazu fi talaaq moom laay doon fekkee góor ak soxnaam dañoo wuute soxna sa ko yaa ma wàcc góor gi ne ko wëccuma la dañ jëfandikoo xadiisu al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara ndaw si woote ne moom lañ fase mooy iqaamatul bayyina mooy indi ay seede yu ko fekke benn muy bind fu ko njëkk di bind wala ñu dégg ba muy fase bu fekkee loolu amut góor gi day giñ am na sax ñooy du jar muy giñ waaye nag wala yoo xam laa man ankara day giñ ne fase bu ngeen fase duñ ko naan fase woo fase mi tàbbut kon saa yoo xam ne ak wuute am na ci diggante ñaari bay dencante yi rek ci wàllu fase jigéen ñi ne wàcc nga ma góor gi ne ko wëccuma la góor ga la ñuy dëggal li feek jigéen ji indiwul firnde seede li ñu wax mooy al aslu baqaa'u maa kaan alaa maa kaan lay cosaan ci usul mooy baqaa'u maa kaan alaa maa kaan mooy al aslu ba tey dañu al yaqin laa yataxu bi shakk ginnaaw amoon nañ yaqin ci ne fa sëy amoon na seen diggante rek yaqin lañ koy dindeewaat te mooy ñu amaat ay seede wala yu mel noonu loolu laa lañ jublu ci ne jigéen bu ne dañ maa wàcc góor ga ne ko wëccuma la boobaa góor ga la ñuy dëggal li feek jigéen ji indiwul seede su wér benn muy lu góor gi bind wala ab enregistrement boo xam ne dégg ñu wax ko wala ay seede yu ko fekke bokk ay seede yu ko fekke bu fekkee ci soo bi nga waxee rek ba tey loolu mën naa ne jigéen mën naa jël bagage na dem seen kër toog fa lu yàgg ñu laaj góor gi mën a wëcc moo ko te fekkee loolu yenn maanaam mën naa rek moo tax kon yooyu daal di sukkandiku su fekkee daal la koy dindi lu wér lay doon moom góor gi saxal ne ay la yéen maa ko wàcc wala jigéen ñi ne wàccee na ma góor gi lànk jigéen ñi ne preuve ak preuve mën a doon bu dee lu ñu mën a sukkandiku ba xam ne wàcce woon rek fas daa tàbb moom wala taala ahlam bi sawaab waaye nag ñu ma tax xam ne iqaamatul bayyina mooy shuhud ala talaq danañ ko soxla rek mu gën a wóor waaye du tee tàbbi fase nag ci ngirum Maalik mi maanaam bu fekkoon juyoo am na ci daal jigéen ji la wàcce góor gi ne ko wëcc ma la woon daan na jigéen indi firnde bu ne diw ak diw fekke nañ ko ñoo xam ne kon moo wax dëgg waaye fekkoon dañoo wéet góor gi fase ndaw si ci wéetaay amul yenn seede loolu du def sama tàbbi insha allah taala loolu lañ jàpp wala taala alhamdu sawaab waaleykum salaam jërëjëf maam As jërëjëf ñu yaa ngi laaj comme ki nga xam ne dafa nekkul ci biir jàkka comme ne ci bitti jàkka ci lu mel place wala yooyu ñuy julli jàkk mu tolloo ak ñoom waaw loolu bu dee julli ajjuma la dañ naan bu fekkee sàppe yi jokkaloo ba egsi fam fekk ko fa mu ne sàppe yi génn jàkk di egsi fa mu ne baax na fekkee julli ajjuma nag dañ naan baax na bu fekkee am na lu mën a sukkandiku bay xam fan la imaam toll moo xam mi ngi dégg kàbbar yeeg yooyu wala mi ngi leen di gis waaw moo tax mi ngi kon waa la jàpp mooy daggan na incha allah wala taala alham bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ni kii julli bu liqaamee te liqaam bi baaxul ndax julli gi dana baax wala déet waaw julli gi dana baax fekkee da koo tële ndax bu liqaamul ci coobare boppam sax julli gi dana baax lu dul
an yuqsada bi tarkil iqamati at tahawunu ala sunan fekkee dafa jubloo doyadil sunna wanew du dara comme sa koo xeexaabee jàpp ne julli ga du baax waaye boo xam dafa deful nii rek coobare ba waaye jublu ci ay doyadil sunna ak yooyu boobaa bàyyi sunna ju bokk ci biir julli gi sax du yàq julli waxuma la bàyyi sunna ko xam ne li xam la kon ñàkk a xam du yàq dara julli gi insha allahu taala loolu nit ki jublu ci doyadil sunna wallahu taala ahlam bisawab. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu jërëjëf sëñ Fallou waaw julli moom maamum bi ñuy jiite julli gum doon pour mu tënku ci ginnaaw imaam ak jullem mën a wér faaw mu yéenee roy ci imaam ba ak julli gum mën a doon nag julli gum doon maamum faaw mu yéenee mutaabaatul imaam bokk ak moom julli loolu ci sàtt njëkk ci la bokk niyatul iqtidaa waaye jëmmi imaam nag pour mu yéenee jiite mbooloo mi loolu ci ñeenti julli képp la mooy li ma xalal imaam niyatun fi arbaa mustaxlafin xawfin wa jamain jumu'a imaam bi nga xam ne da doon julli yàlla def mu am ngànt ba génn julli gi di istixlaaf kenn mooy di wutal keneen ka muy wutal faaw mu am yéene mott julli mbooloo mi kenn salaatul xawfi ci ni noonu imaam faaw mu yéene julli mbooloo mi jamoo mooy bu ñu boole ñaari julli comme boole tisbaar takkusaan wala boole timis ak gee faaw imaam bi am yéene jiite mbooloo mi naka noonu julli àjjuma faaw imaam am yéene julli mbooloo waaye loolu imaam la geneen julli gum doon nag imaam da yéene julli bopp rek waaye maamu na moom yii ma wax ak yeneen ak yam julli gum doon faaw mu yéene roy ci imaam si julleem soog a baax bu roy ci imaam rek bu yéene wut roy ci imaam rek julleem baaxut wallahu taala ahlam bisawab. waa kay suñ Babacar yaa ngi laaj ba xam nit dañoo wax ne bu amee ñetti fan ci bàmmeel la yaram wi toj ndax bu toj néew bi dina ko yëg loolu dem laa diri laay mën a wax xawma ci dara ndax li njëkk a wóor rek mooy loolu ñetti fan yooyu ñu wax li ñu xam ba xam ko te mel ne xam-xam saxal na ko mooy nit faaw mu am semaine jëm kaw wey ak kawar yi tàmbul di tasaaku di rot ba muy matal weer yaram mi soog a def lay seey waaye li ñu jàpp rek mooy nit daal bu texee ci bàmmeel du tee aw yaram mën na faa tas bu texee day du tee aw yaram mën na faa tas kon dañ yëg mooy nit ki bu faatee walaata fële roogi mooy yëg la mu yëg ci mbugal mooy yëg la mu yëg ci leneen donte olobay loolu simbi sa andool kesul si xaar ay wóote wala am ci ba xam day awdul gis i wala awdul kulli ndax nit bu ko dóor ci bàmmeel ba di ko laaj roogi day del si waat complètement ci yaram wi wala day del si ba jege ko rek yaram bi am soxor am yëg wala yu mel noonu waxoon nañ ay xilaafaat daal waaye li ñu xam daal mooy roogi moom day yëg mbugal nit ki mën ngaa gas bàmmeel fekk fa ay yax te lu tee bokk na ca ña texe ndax yi daal moo xam ne alxabru imma rawdatu min riyaadil janna aw xufra min xufarin naar wala niiram aw kama qaala alayhi salaam bàmmeel day nekk benn kàmb ca kàmbi sa ware bi nasbillah wala rawda ci rawday riyaadul janna ya waaye mën ngaa gas bàmmeel léegi gis fa ay yaxi kese mu seey te fekk borom ma ngay tedd ma ngay xéewlu kon tuugaa koy yëg mën ngaa gas bàmmeel gis fa jëmm ne ñum te fekk borom ma ngay yëg musiba yaasu billahi taala wala taala alam bisawab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Blaat mu laaj bu am solo li nga laaj ne moo kii maay da ngay lan moo tax ñuy seen ci nun murid léeg-léeg bu nit faatoo surtout kilifa ñu naan yal na yàlla yokki leeram wala yal nañu yàlla taas ci barkeem waaw loolu day dama xam ne hunaalika man daa iman yastashkiruuna maa laa ishkaala fii daa am ñoo xam dañuy def jafe lu jafe-jafe ñaan ko de baax na néew soxla leer ci bàmmeel kon yàlla yokk ay leeram baax na nit it soxla na barke koo yaakaar ne am na barke yàlla yàlla taas ci barkeem ba tey baax na donte nag ab jaam du ëpp ñaanu njëg wala yërmande nit ko doon ci àdduna rek buñ la ko tàggee sañ nga ne yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm ndax yun sansam bii suñu borom waxoon ne ko li yaxfira laka allahu ma taqaddam min zanbika ma taaxar téew danaa wax astaghfirullah allahumma xfir li loolu laa na ko wax kon benn jaam bu àgg ci màqaam mu tax wala surtout wax yàlla na ko yàlla jéggal mbaa yàlla na ko yàlla yërëm daanaka amut ndax yun sansam salaatan bi gi ñu def sax onament yenn yi donte wax nañ ci wax waaye ñu bari ñoom dañ koy firee as-salaatu rahmatun yuqaarinuha tashrif bu dee idaa kaana minna wala min allah wa idaa kaanat salaam min al malaayika talabu istighfar dañ koy sàkku njéggal bu dee noonu nag talabu rahma waaye as-salaam min allah rahmatun yuqaarinuha tashrif mooy yërmande ju ànd ak teraanga kon benn jaam boo xam ne àgg na ci dayoo bu tax wëree si dox yàlla na ko yàlla jéggal mbaa yàlla na ko yàlla yërëm man xawma ko waaye nag it nit faatu nga ne yàlla na yàlla taas si barkeem ñaan loo ko sa bopp nga ñaanal nit faatu yàlla na yàlla yokk ay leer ba tey ñaanal ko te leer ci bàmmeel ku ne soxla kon loolu dara néew du problème daal duñ comme ni ko ñenn ñi réyale wala ñu garaawal ko yooyu dara néew ci donte nag ki faatu moo la gën a yooyu ñaan yow sa bopp
yéen suñ bi waxoon na ne isi doa yanfaxu maytan fil qubur wa yanfaxul xayya wa yujibul ujur kon li nga naa yàlla yàlla taas si barkeem yégal na ñaanaloo ko sa bopp nga yàlla ne bu dee am na barke yàlla jox ci barke ba kon neel yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na yàlla taas si barkeem baax na yàlla yàlla yokk ay leeram ci barsax baax na ndax leer ci bàmmeel sax nañ ko leer ci bàmmeel waxin la rek waaye yërmande yàlla rek lañ fa jublu ndax yërmande yàlla mooy leeral bàmmeel jëf yu baax mooy leeral bàmmeel jëf yu yàlla nangu loolu mi ngi noonu wallahu taala ahmad bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Babacar ki nga dafay laaj wun marchandise teg ci barab di xaar été bi ñëw pour mu jaay ko buy génn asaka nu muy def waaw alal ji mu sarse moom bitig bi daal moom saa yu atam jotee buy génn asaka day xayma marchandise mi fi ne prix yi mu ko bëgg a jaayee bu ko jaayee ñaata la mu génn loolu asaka noonu la koy defee ma ne ko boole laaj bi ci topp yaakaar naa dafa wax ne mi ngi laaj comme ki nga xam ne dafa woon ci réew ma di yónnee xaalis di ko dajale fii ba am atam bi mu dikkee fekk muy 4 millions nangam waaye taxu mu daal ci génn asaka ndax xamutoon nisaab bi ñaata la bi mu newee ba jëmmi jamono am atam bi mu dikkee fekk bi 8 millions muy laaj ni mu def ci at yu wéyoon waaw maanaam alal boo koy dajale ci barab waxtu wopp man nisaab ngay takk bu ko waxtu fekkaatee te manqué wut doonte la daa yokk boobaa asaka soog caa war maanaam comme tey da ngay def bu ne woon ci misaal tey nisaab 4 millions la ci misaal rek laay wax nag misaal ñu ne nisaab 4 millions la ngay dem di dajale alal di dajale ba yàlla dogal ñu ne 2024 nga xool gis na mat na 4 millions boo da ngay xool bu 2025 dikkee fekk muy mat 4 millions baa mu ëpp ko rek yëgal ne asaka war na la ci xanaa bu 2025 bi muy dikk fekk nga jël ca dara mu manqué waaye saa bi 2025 dikk fekk na alal ji mat 4 millions yam waxo am nekkoon ba léegi da nga jàpp ba matee nisaab ak léegi mat na at booba asaka benn at lay doon moo tax kon kii di wax ni moom faaw mu xam lan moo lan moo doon nisaab ak lim bay nisaab kañ la ko alal jamatoon bu fekkee ñetteel la dana gi asaka ñetteel fekkee génnutoon fekkee benn at bu asaka benn at noonu rek la ko jàppee maanaam daal li ngay dajale daal waxtu bi mën nisaab bu dee fee ci déwén jë fekkaat muy nisaab ba tey mbaa bu ko asaka war na ci fekkee ba mu jëf jë génne woo asaka ci déwén jë génn asaka teel si nga soog xam ne mat na nisaab nga gis ne daa wàcc ci la matoon nisaab asaka ñetteel yooyu kon nga ciy génnee wala taala ahmad bisawab jërëjëf suñu seex na amin yal na yàlla nangu ñaan yi ay laaj bu xoromu na mais yaa ngi laaj imaam waxee day jiite mbooloo jiit dugg ci yéram di ko fet ba mujj mu fa dagg julli nga ndax diggante boppam waaw foofu mën na sa ko xiyaas yi xaw fu fawaati nafsi julli yi nga xam ne maam gànt nga dana tax may imaam mu génn julli gi wutal keneen mën na sa ko xiyaas foofu mën na sa xiyaas foofu loolu bu yëgee toll ci yenn xaala yu mënta teewlu ji mënta wéy julli gi na génn sàppe si na génn fi mu doon jiitee te wutal kenn kooku ak di julli gi loolu dara ñëw ci incha allah taala yéen saa daana wax ne yassiru wala tu'assiru na yomb te bu mu jafe bashiru wala tunaffiru nañuy bég te buñ daw waxoon ne inna minkum munaffirin am na ñeen ñoo xam dañuy foñ loo jaame yàlla yi diine yàlla ji doon fa jàkkee di jublu waaye nit daal dana am nu muy tar rek nu muy tàngale dana dem ba day xañ nit ñi sax ak jaamu yàlla wut a jegeen ndax dañ koy compliqué wul nag yassiru wala tu'assiru wallahu taala alam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Babacar yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa am lu ko dal mu dem ci kuñ ne day ñaan loolu nag moom mett nañu lool ci boole gi ñu boole naan sëriñum ñaan rek sëriñum ñaan fekk na ma ci ñoo moom duñ ay ñaan ka ay njabarkat lan ndax lu yi nga laaj nii muy kexelaaj ci kuy ñaan nee mu ne ko wutal ma sàngara ko xaj indi wala yaasu billahi taala loolu ila sihrin aqrab ëpp naa def xolomaa yi nag am nañu wuute ci xallu sihri bi sihri hal huwa jaizun am laa ndax li kay dañ koo njabar te amul lu ma dindee njabar ga lu dul njabar ndax sañ naa jëfandikoo njabar ga wala déet am nañ ci wuute goo xam a dëggal wa kilaal xaw lay nii lahu mu ayidaat wax bu ci rek am na lu koy dëgëral waaye nag liñ jàpp mooy al sihru laa yajuuz istixmaaluhu kenn du jëfandikoo sihri jabar donte fi xaddi sihri la ndax xam nañ am na ay wasaa'il mashruu'a yoo xam ne mën naa dindi sihri ci lu mu yàgg ci sihri ne moom kon bu doon ki tawati kuñ njabar la it sañu te def loolu sàngara lislaam dafa araama njëggi sax ba araama koy tuxal kon ku la ko laaj ëpp naa def wallahu taala alam bisawaab loolu xaraam loolu yoro moytu la waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi wax ne daa am ku lu yóbbante laaj wax ne ak murid daf koo neex lool ba sax day jàng xasida di bokk seen yenn jotaay yi bëgg a tàbbi ci murid waaye baat bi diis moom mooy baatu jébbal naa saa boobu àddina ak laaxira jëru muy diis ndax baat bi mën nga koo ñàkk a wax te tege doon murid man nga koo waxin ñu xam la nga ci jublu tekkiwulee da ngaa xañ yàlla sa bopp mbaa da ngaa xañ yàlla lu moom déedéet loolu waxin da rek fiq jàngal na ne al urfu yu xassis maanaam aada day taxsis baat bi tolluwaay bi ñu ko waxee ak lañ ciy jublu mi ngi noonu rek mooy asam nafsi maa suleymaana lillahi rabbil alamin wala comme li ngay dégg sëñ bi asam nafsi li rabbin la sharika lahu maa allati
diinuhu xayru diyaanaati ci misaal. kon nit ki boppam yàlla la koy jébbal subhaanahu wa taala waaye jaayanteeg nit loolu jaayante rek la. dafa am nag li ñuy wax tasrix ak dimni maanaam daa am wax joo xam ne day am saraaxa ci lee am yoo xam dafay doon junj ca lee rek waaye ni nga xamee ne lee ab siit sax ñaa ko neel sa borom kër jébbal naa sa bët nag laaxira ku ne xam ne mi ngi noonu kon yooyu rek la baat yi mën naa xaw a diis nii waaye ña koy wax te xam ne lañ cey jublu lu islaam nangu lay doon mooy jaayant na ma ak yow ci yoonu yàlla rek ànd ak yow loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi loolu boo ko waxee yam ca teewut baax ndax dañu xam ne lu mu la digal ci lu dëppoo ak digal yàlla yi lu mu la tere ci lu tere ak lu yàlla tere ci lu dëppoo ak lu yàlla tere mi ngi noonu moo tax kon baat yooyu daal diis na nii ci wax yi waaye nit mën naa doon murit du ko wax benn ñaareel ba it wax ji boo xamee la nga koy jublu wàññiwul dara wallahu taala xam bi ndax tekku ne da ngaa xañ yàlla sa bopp mbaa da ngaa xañ yàlla lu moom ci yow déedéet waxin la rek. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf waxtu mi ngi ak salaatu ala nabi la allahumma salli ala muhammadin bi adadi anfaasil maxluqaat mooy yàlla ñu jël saa sam lu tolloog nooy yi mbindeef yi allahumma salli ala muhammadin bi adadi asharil mawjudaat mooy yàlla na nga jël lu tolloog kawari mboolem yi am yëpp allahumma salli bi adadi xurufi lawh wa daxawaat mooy arafi ci lawxu ak mboolem ñaan yëpp lu tolloog loolu allahumma salli ala muhammadin bi adadi wa nihaayat mooy mboolem lu tolloog tàmbul yi ak jeexantal yi minal mahdu wal mawjud ila abadil abad yëpp ay ñaan la rek ñaan maanaam ay salaatu nabi la yoo xam ne dafay wane ne amutub dayo ne yàlla jurigéen di julli ko xam ne amut fu mu yem rek waaw yooyu nga ci wax na yooyu moom xaw ma ci dara xam naa ne ku koy julli dan la def na te loolu moom wax dëgg dajëg maag moom xaw ma dara wala taala axam bi sawaab laa hawla wala quwwata illa billah waaw kay jël suñu Babacar yaa ngi laaj ni kii dafa ne day sëy nekk ak boroom këram ci kër waaye si mu makkaan yaatuwul ba néeg bi mu nekk ak boroom këram di fa fanaan ñetti doomu jigéen ñoo xam mat nañu sëy ña nga fa amoon di fanaan loolu ëpp naa def lislaam daf koo tere waaw fekkee pexe mën na caa am nag bu ko boroom kër ba defut xañ gam koy xañ boppam loolu lislaam du ko ci topp ndax laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq amul jaam bu am sañ-sañ yu ñu koy topp ci lu yàlla tere te loolu lislaam daf koo tere lislaam dafa tere nit ki di nekk soxnaam ci teewaayu keneen donte ñaari soxnaam la sax lislaam mayu ko muy teewa séq ak kenn ki ci teewaay kese waxuma laa nag gone yu jigéen ñu sey doom ñu toll foofu loolu nag nit ñi ba dañ ko di seetu waaye li muy jur ci yàqute ci wàllu jikko bari na lool loolu onomaay àgg nañ ci boo wax ne sax xale bu ndaw buy nelaw sax bëggun mu teew ci fu nit di gisee ak soxnaam ci anam googa loolu dañ koy tere waxuma laa kon mag yi jëm yoo xam ne mat nañoo dem kër rawat na li mu waxee mu xam ne moom day ma ne buy nekk ak borom gëm day yëg ne gone yi ñi nga xam ne waaw laa hawla wala quwwata illa billah loolu lu araam la lu mat a moytu la wallahu taala anam bi sawaab